wédé ñi nek ben bokk yaaka ñi ci ëpp ñëpp dama ni Macky Sall préparé ses bagages pak leen bam baax ga ablé dernier mandat nga nek mëna ko jall Sénégal nak bu fa fénné moy réewu ñaajaan ñaay réewu la jongonaté né nga yoroyolo xam lo ci djublu ragalo way ñu ni ragalu ñu dé président ragalo way ñun kër ñu doon ragal kenn ci ñum doon ragal bo ñëmé asta ñun